toogal toogal. kon déwén ci leen waaw fekkee déwén. baal ñu wax. baal nañ leen baal leen wax. yàlla ñu yàlla boole baal. amiin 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 yaa rabbi. teew kay déwén yu bëri waaye. yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. naka liggéey bi. sant alhamdulilah bu baax. jaajëf jaajëf. waa tey nag moom tànk yi vraiment. du tànk yoo xamante ni neex na ma daal. ah oui. xam nga. su ma sañoon fii jàmm rek moo fi indi. mais xam nga sa jigéen. parce que dafa am ay bagages yu ma ko joxoon. mu jaay ko. nanguwul verser xaalis bi. c'est pas possible. moo tax ma dem ci yoon. indi ko plainte daal. ah oui. waaw. kon yow li ma la wax naroo ko def ba tey. maanaam gars li ñu ma proposé moom mooy arrangé certes nee nañ ma mën naa ko fay moratoire mais imagine premier tranche bi loolu dafa bari loolu su ma ko fayee damay dem fayit. nan ngay demee fayit nee naa la man dinaa la jàppale. li sama wàllum liggéey la dinaa def tout pour trouver une solution. li yëpp man dinaa ko gérer. dinaa ko mat. di nga ko gérer nii Mass. mais bien sûr. di nga ko gérer si nii tëdd. dégg nga. gis nga nag yow Mass nag yow da nga rëy sa rëy bii nga nar a jël teg de côté ñu lijjanti problème bi ok. jëlal plainte baa ngi noonu plainte la indil. Baye Modou sama diggante yow ba ci plainte. Baye Modou daf la indil plainte danga ko ameel xaalisam nanguwoo koo fay. Baye Modou yow sama diggante yow ak fi lu jaar na fukki atu yàlla ma di la teraanga nga ji ma teraanga plainte bi nga ko yàqee. xam nga wax ji day gudd te warul gudd jëlal plainte bi. plainte bi du ma ko téye de. sama loxo yii ba ma juddoo ba tey musul laal plainte xaalis lay laal ak lu baax duma laal lii. Fama il faut nga jël plainte bi parce que demain 10 heures la gendarmerie nga war a ñëw wuy si. léegi nag te aussi naa la ci tegal lenn. yëre yi. saa ko mu jaay aliment bi nekk France. ah oui. jaay na ko yëre yi ba kooku am xew dugal ko statut. ma laaj ko mu ne ma Fama moo ko jaay. mi ngi encaissé daf ko encaissé. mais mënaguma ko. merci. ok merci bàyyi ma ak plainte merci beaucoup. kon à demain incha allah. dina wuy si. incha allah dina ñëw gendarmerie dina wuy si. yow da nga mës a dem Burkina. Burkina Faso. waaw. danaa fa dem di ñëw. xam nga kenn ku tudd Chantal. ku xaw a xees ni am ay bët. Chantal. vidéo foo xamee kooku. Wally Chantal sama collègue de travail la. Kolal. en plus de ça sama xarit la. won na ma sax sa photo. loolu moo waral ma insister woon la pour nga ñëw fii ñu mën a régler cas bi. kon Chantal vidéo mi ngi ci dëkk bi. c'est pas possible. ndaw si dafa bàyyi dëkkam ñëw ba fii loolu yépp pour yow la. bi nga xamee ni bëggoo ko loo koy takkee. bëgg naa koy. Wally bëggoo ko. wuy ma vidéo xoolal. Chantal c'est vrai que xamante nañ bu yàgg Burkina Faso. yow xam nga suma jikko du moom mooy yàlla yow xam nga loolu. man kay xam bañ a mooy yàlla non si. xamatuma la. bañ a mooy yàlla moo tax ma takk ko. sëy ak moom ci farata. mais dem nañ ba situation bi toll foo xamante ne si mënatuma ko woon gérer parce que Chantal dafa bëggoon ma toog Burkina te man toog Burkina mënuma ko. xam nga maa ngi bàyyi suma famille fii sama yaay feebar mu bëgg ma tëj foofu du ma génn loolu mënatuma ko woon bañ ma ko. dégg naa li nga wax mais li nga fi wax yépp du raison Wally. vidéo s'il te plaît affaire bi nii moom étouffé ma ko rek vidéo mu jeex. étouffé loolu xalaatuma ko. polygamie nga signé non. polygamie laa kon léegi ana problème bi. mais aussi li ma la expliqué nii yow xam nga. d'ailleurs sax Chantal mi ngi fi xaaral ma woo ko. woo non la woo Chantal. fooy jëm. ah non vidéo xoolal sama xarit nga. fooy jëm waa non attends vidéo xoolal dimbali ma rek lii géré ko doo Chantal yow géré ko. Wally. waa Dan mbaa jàmm lii daal moo tax ma woon mu ngi nii. lii lan la. plainte lañ ko indil. Baye Modou ko plainte pour mu fay ko xaalisam. Baye Modou. xam nga ne loolu meer rafetluwuma ko.
Fama c'est ça. li ñu waxante woon fii nga ne suba teg na ñaari fan ana xaalis bi nga yoroon doot ko fay foo ko def. wala yaa yow danga maa xam ci ñàkk jom. déedéet. famille bi ma bokk kër Guèye Abadi kan moo ci ay amul jom. waaw kon yaay man am na loo xam ne waruma sama wujju dina ëmb ba tollu à terme may biti loxo mu am doom ñu naan ma Fama may tàllali loxo loolu duma ko def tooguma yaa fus de. ñaari juróomi million laa bokkoon nat ñaari juróomi million muy fukki million. teggi naa ko dama ko rënk duma ko fayee ay masatañ ay bay moo du xalaatuma loolu. bis ba laay xaar ma sotti ci lépp sagal sama jëkkër sagal sama bopp. raison la de. raison la. kii kat a ngi ñuy bëgg a yey. mais da nga koy encouragé ci li mu wax nii. yow kii yow la bëgg sagal boppam. billaay. ban xew ngeen di wax. miss. sama jabar ngeen di wax. suñu jabar. waaw mais yéen man kii bi ma koy takk est-ce que yéen a ma ko tànnal ne ma takkal kii. du da ngeen a toog rek gis sama jabar sama biir kër. waaw léegi bu yàlla bu ko dimbalee mu nar a am doom yéen ay décider lan laa war a def. yoon la di. incha allah bu ko yàlla dimbalee ba mu am doom. imaam bi mooy fajaru ñëw ñu tudd ko ma xëy man dem liggéeyi. dégguma dëgg de da ngay ngente de. kan ngente doom ji juróo ko yow dong de. mis dinañ ko ngente de. ngente bala ba kën tëdd dinañ ko ngente de. sama jabar man. sama wujju man. yéen ay décider man lan laa ci war a def. li ñuy def. daan jox ma plainte bi comme bloqué ko jox ko dinaa ko bloqué di nga ngénte par la force. ni nga toll na nga ko waree. incha allah maa ngay def dinañ waaw ñu def noonu. oui ma mère. xaaral ma déposé la. xaaral ma déposé. kër dama nekk ci ay jafe wuy ma kër da ne lu mu lay xaar yow lay waxal foo jëm. yow sa yaay dinaa ko fi woon mu ñëw jóge but ba but. ma koy bàyyi muy jël ay taxi di dem du ma ko déposé. prétexte la kër ca ñagee nga jëm. waa yow Mass kon yow yaa ngi fi ba tey. Mas. Nana san. Sa na dama ciow. Ko ri. Wala jam rek. Na nga tagay. Excellent. Sample. D'accord, bismillah. Na def rek. Sant yàlla bu baax. Ça va. Naka tàngoor wi. La fille. Ça va bien. Ça va bien. Bien, merci. Ça va. La fille, ça va. La fille. La fille. Ah. Ça va, la fille. Dakar, c'est mon ami. Ça va. Ça va, yeah. Mas. La fille. Mas, ça va. Ça va, Dakar. Yaa ngi ci jàmm. sant yàlla baax a baax. Naka koor gi. Alhamdulillah. Masha Allah. Na def rek. Mas. Alhamdulillah. ñu ñëw bi benn conférence waaye mu jeexale. ma ne Dakar nañ dem sama kër Delbane bi fii bu ñu demee ndogoo fa. man ma kër gan ma ko kër bi déw. Dëgg sa kër la. loolu laa ko wax de. Ah loolu de la ma wax topp ma nan ma saa yi kaay ñu dem ndogu ji ma ne ko ah di bàyyi ñu ñibbi mu ne ma déedéet ñu dem sama jarbaat moo dàq togg ci Sénégal. ma ne ko man mii di Ndakaaru mos bool yëpp nga ne sa jarbaat moo dàq bool fii ci Sénégal
ma ne ko loolu foo ma dem gisal ko sama bopp. Dakar tey nag yaa ngi soog a egg si nag. Egg si nga. alhamdulilah alhamdulilah jërëjëf Mass. mais ci waañ bi comme d'habitude. mëninam. mi ngi waajal. ndax lii heure bu tëdd. alhamdulilah alhamdulilah jërëjëf Mass jërëjëf Mass. Alaaji lanaa nga may yàlla baax na Tulaay ñëwal nga la kaa nga la waaw fu nga la nag waaw defal nga kii beñee de waaw defal nga Tulaay. naam. kaay la. lu tax laalal fii. Alaaji lu tax muy laal foofu fii laa sentir. mais fii lan daan la waaw fii laa sentir. génn ci loolu kii Alaaji fii lan daan la Tulaay bu mu laal foofu laalal fii laa sentir. waaye yow nalal fee nga ne nalal fii loo ci jublu yow xam nga lu ma lay xamal. waaw tey ayewoo. li la naqari mooy toog bi ñu la toogloo borom kër nga ne ko assieds-toi mu toog mënutoo génn yow looloo la métti mais yow dootoo génn fii ngay ndog te fii la ñuy ndogoo te ensemble lay doon. fan tête à tête. xool ndax kañ la ñu ko kii. te ñooy ndogoo ensemble. ñooy ndogoo ensemble maa ngi yow nga may xool ma lay xool. tey ba xam danaa la fa fekk. na ngay ñëwee sax dama ko ba xam fee danaa la fa fekk. mu neex la mu naqari la di nga toog fii te dañuy ndogandoo ndax bu ñam bi taajee balaa ma naan la viens yow yaay ñëwal sa bopp. kasi la daan am rek mooy am. luy am ñam wu lamb. mu ne ñam bu la. ñam wu lamb rek. ku lamb la ñam. ñam wu lamb. mooy am yow su ma la toppee àdduna damay ŋànk bàyyi la. yow naa la bàyyi rek. àdduna ŋànk na la ba pare. àdduna ŋànk na la ba pare de. mais yow di nga ndox yow ci nii wala ci lan kuy bëgg a tuxti kuy bëgg a dee du neex a dëkkal liñ ne la daw ta dima ci kër bi dee mooy ñu mun ñaar sa xol bi moo koy kolobaan tilleer di ko delloo voltaire mais doo yow doo dem na ko ki garaayof ko ñam wu lamb. na ko lan ñam wu lamb. maa da nga dégg daal lamb ji dafa am xaalis nga bëgg cee dugg ba wut ay mbër. Fall la Fall. Fall mooy yaayu Mass. waaw mais kii sama xarit la Dakar. dëgg la Fall Njaga Yaaram. Fall. mère Ba yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah naka koor gi. baa sonn leen. salaamaaleykum. aleykum salaam. sama jarbaate gi nii Biddew. kii mooy Biddew. waaw Biddew nekk nii. di. Biddew kii sama xarit la Dakar. Biddew sama waa ji. jëw na la fi jëw mu rafet a rafet. nee na Sénégal ba mu daj yaa ci dàq ko topp. ay tonton as. ma ne ko lii mënuma ko gëm foo ma def à vous de juger. ñëwal sama bopp. alhamdulilah. Mass jërëjëf waay. waaw lii moom yombul ci koor gi moom jërëjëf. waaw yéen moom ñu baax ngeen. macha allah alhamdulilah. kii sama jarbaat la Milet. kan mooy sa jarbaat. Milet xam nga Milet. Milet. waaw moom day am nekk Côte d'Ivoire. wax nga dëgg. Milet na nekk nii. Milet. oui. ndeysaan lébu gi moo yaatu. waaw mag ba Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. ndeysaan Milen ça va. ça va très bien. yaa ngi ci jàmm. ça va ça c'est mon ami Dakar. Dakar. Dakar c'est Dakar. capitale Sénégal. Ah, celui qui maîtrise tout Dakar. donc alhamdulilah. D'accord. naka bu nag yaa ngi ci jàmm. ak tout va bien. Oui, ça va bien. alhamdulilah naka Côte d'Ivoire nag. Tout le monde va bien. alhamdulilah jërëjëf leen waay Mass macha allah Mass yow daal da ngaa dajale Afrique yi. mais Dakar pays de la Teranga lañ wax. waaw loolu ñëpp xañ na ci biir. bu ngeen wàññi ba ndogu ba pare rek ndax ngeen mën a ndog. mais ngay Mass kay Ndakaaroo la manqué woon. waaw gis nga waaw maa la manqué woon pour mu mat. ndeysaan alhamdulilah. waay bi déw jërëjëf waay. waaw fii moom tey dafa ñiis sax. jant bi bu duggee rek dog jot. waaw dog jot na. jant bi bu duggee rek dog jot na moom. Alaaji mu nga ñëw. baax na. kër da kaay ma ne ndox jot. may ma tàndarma ak café baax na. café. ak tàndarma. non kon kii gisul li ma dressé xoolal li ma dressé. jarul caabi gis naa ko. may ma café ak tàndarma rek doy na. waaye yow nga jublu ci lan alaaj dañ nag yow mii li la metti waxoo ñu ko li la metti waxoo ñu ko munoo wóor ba ngoon bi naan da ngay xaru yow grève de la faim ngay def wóor ba ngoon bi doo lekk tàndarma café dalaa mën a satisfaire yow Fama may ma café ak tàndarma.
bilaay walaay dama lay wax leen nag ku war boo heure bi faa nga dog sa koor mais tàndarma bii mënu la téyewaat ba suba te yow doo génnaat kër gi suba rek faama ñam boo koy jox nit danga ko koy jox ak suur yi reetaan ñam boo koy jox nit danga ko koy jox ak wax ju neex ñam boo koy jox nit dafa am noo war a ñëwee ngir moom mu mën a lekk-lekk gi la meilleure manière de donner vaut mieux de ce que l'on donne. mu ne laa ma ma ne la meilleure manière de donner vaut mieux de ce que l'on donne. da ko soloon doon boobu yow taxul nga bañ a lekk da ko soloon doon vidéo moo la tax a tere lekk waaye di nga xam ne lekk yëpp lekk la bu dee lekk vidéo moo la tere lekk sama lekk. jox ma tàndarma bi. kër tàndarma sa dox fi lekk. ma fille. macha allah. dëgg jàmm la. nga vidéo man moom kii laay dawal sunna. sunna waaw ñetti tàndarma mooy sunna. ñetti tàndarma mooy sunna. mooy sunna waay. Mass benn ngay jël doo jël ñett sunna. benn baax na. su defal sunna. benn baax na. tàndarma sax tàndarma Médine la. tàndarma Médine la. tàndarma naan lu neex de. kon. jot na. waaw bon appétit bismillah yaay bismillah. tàndarma bi neex na. Biddew fii dañuy mos rek doo jox ko pat benn. ndax soo daal ñu bi toog. bismillah baax na Biddew. Biddew pat benn pour ñun ñu mën ci lekk. Mass daal enseignement daal la ñuy def. enseignement alhamdulilah. man dencal ma sama yos. Assane mu ñëwaat ah. waaw na ñëwaat waaw. dolli fan. yaay lekkal. dencal ma ko dinaa ko lekk. waaw day ñëwaat de. ay te leen est-ce que kon sunna bi dañ koy topp. yaay. ma tàngoor wee ko jàpp rek. Mass may leen ko ndox. waaw tàngoor wee ko jàpp rek. wee ko ndox rek. lekk ñu lekk ndax bu dara amee ñu mën a am kattanu yóbbu. lekk waaw. may leen ko ndox. Mais il faut vous aider. massa mag du woor. Mele. Nous faire manger. On a faim. S'il te plaît. Écoute, Mélène, s'il te plaît, nous, on a faim. Comprends, on a faim. Il y a même mon ventre qui est en train de faire courou. Si tu veux, tu peux écouter. Non, ça va. S'il te plaît. Mélène, s'il te plaît, on a faim. Que la paix soit avec toi. Pour l'amour de Dieu. Mélène, Yako. Vas-y. Vous voulez manger maintenant là? On a faim. Que la paix soit avec toi. S'il te plaît, Mélène. S'il te plaît, vas-y. Yako. Fais-le pour Dieu. S'il te plaît. Merci beaucoup. Merci. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Mélène. Wol ma Mélène. Appelle-moi Mélène. Mélène. Mass wol ma Mélène. Wol ko Mélène. Wol ma Mélène. Wol ko Mélène rek. Yaay massa. yaay mi ngi nii. Ça va Yadjimi? Mélène. Oui yaay. N'est-ce pas que tu as préparé pour moi? Oui yaay.
Il faut garder le repas. Ne le serre pas. Ah, j'ai servi les invités en bas. Ah? La nourriture, là, j'ai donné aux invités. Il fallait pas le faire. Danga yakamti torop. Yow loy daw bay daanu. Woyé. Mais il reste un peu, j'ai... Lu may doye desit. Woyé kon dara dal la yaay. Sama yaay boy. Yaay.